بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبي الرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokku daara Xaadim Gueye dellu si waat na ci seen chaîne bii nga xam ni moom la ñu tuddee rahmatullahi ngir waxtaane fi li nga xam ni mooy suñu wàllu diine comme ni ñu ko yàlla sante ni nañuy fàttalante ndax fàttali mën na jariñ ñi nga xam ni ñu gëm yàlla. ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu kàddu gi fekk leen ci jàmm. ñaan képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel chaîne bi ak képp ku jullit fu jullit mën a nekk yàlla na nga bokk ci ñi yàlla di yërëm ëllëg ci yërmande bi yaatu jooju nga xam ni moom la ñu dippee seen bi. yaakaar naa ni waxtaan bii ñu waxtaane woon ci alxamis bii ñu weesu fa tabarakallahu tey di altine waxtaane woon nañu ponk lislaam yi muy juróomi waxtaane woon nañu ko. ñu digoon leen ni daal buñ ci jógee insha allahu taala danañu tàmbali téere bu ndaw bi nga xam ni moom la ñuy tuddee laxdari Abdurahman bind ko mu nekk laxdari yu téere boo xam ni wax nañu ni képp ku ko jàng te jëfe ko jàng sabbi xisma ban naasi loo ca man fa tabarakallahu jëfe laxdari bi foo dem mën nga faa jiite. waaye nag dañu wax ni imaam moom du jeexal téere yi imaam jikko la. waaw imaam du jeexal téere yi imaam jikko la fa tabarakallahu kon téere boobu nag lañ bëgg waxtaane sunu kéemtalaayal kàttan ndax téere bu am solo la ndax bari na loo xam ni nit ñaa ngi koy soxla ci seen wàllu diine lu ci ëpp téere bi tënk na ko. waaw lu ci ëpp téere bi tënk na ko. téere bi nag bu ñu xoolee ni boroom tàmbalee téere bi dafa tàmbali rek mu ni bismillaahi ñu ngi tàmbalee ci turu yàlla nag. waaw moo tax nit lu muy def na ko tàmbalee ci turu yàlla. waaw bismillaahi ñu ngi tàmbalee suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla. waaw mu mel ni dañ ko posé question waaw buur boobu mooy kan mu ni rahmaani rahim. buur boobu daal buñ la koy laaj mooy tur wii ñu tuddee site bi muy rahmaan ar rahim muy buur bi nga xam ni mooy xéewal ci àdduna yépp képp ku fi nekk ak koo mën a doon muy ndundant yi muy muy xar yi muy bëy yi muy nit ñi muy jinne yi kenn moo fi nekk di leen wërsëgal kooku mooy allahu subhanahu wa taala. foofu itam jar na taxaw parce que yàlla ci boppam bu fekkoon ñu koy jaamu rek lay wërsëgal yaakaar naa ni ñu bari kon duñu lekk ci àdduna waaye yàlla xoolul ci wërsëgam woowu ki koy jaamu ak ki ko jaamu moom daal li war ci moom ci ñun kenn ku nekk dana ko def. moo tax yàlla ni ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha kenn ku nekk balaa ngay dee li nga war a lekk di nga ko lekk. moo tax ci biiru la rahmaan jooju ci la ñuy yàlla dugal mbooleem ñu nekk ci àdduna ci rahmaan jooju leen yàlla dugal. moo tax kenn ku nekk itam war naa bàyyi xel ni loolu yàlla wax ni mooy wërsëgal ci àdduna ko ñépp ci àdduna kenn ku nekk la nga war a dundee yàlla dina la ko jox. moo tax ba ñu jàngee histoire xorondom boobu ak yent yàlla Suleymaan keroog ba mu waxee xorondom ba mu jiitee moroomu xorondom yam ci gàttal leen daw leen ñu dugg suñu kër yi balay Suleymaan dañu dëggate ak gàngoor gi mu àndal. ci gàttal keroog Suleymaan ba mu jëlee xorondom ba di wax ak moom booloon bokkoon na ci li mu ko posé question bi mu ko posé mooy yow lan ngay dundee yow xorondom bi ni ko man at mi yépp benn pepp dugub laay lekk. Suleymaan ne ko wóor na mu ni ko wax nit yàlla Suleymaan jël xorondom bi dugal ko ci benn bouteille daal di koy tëj jël benn pepp dugub dugal ko ci biir bouteille dugal ko fa mois de janvier ba janvier jeex ba février ñëw ba ñu demaat ba mois de décembre ci gàttal
Suleymaan fàtte na xorondom bi bañ defaat ci 6 mois xel mi doog a dem ci ni moom kat jëloon na benn xorondom dugal ko ci benn butéel tëj ko mu daal di ñëw daal di ajji butéel bi fa mu ko dencoon daal di ubbi butéel bi fekk xorondom bi di dund mu ne ko yow ndeke dangay wax lu dul dëgg. xorondom bi ni ko mu ne ko danga ne woon benn pepp dugub ngay lekk ci at mi yépp te yow yaa ngi nii di dund te man dama la fàtte woon te at mi teg na 6 mois sama xel doog a dem ci yow. xorondom bi ni ko xoolal pepp dugub bi mu xool pepp dugub bi gis xorondom bi lekk genn wàll gi ba lekkaat ceer bi mu ne ko waaw lu waral li mu ne ko bi sama dund nekkee ci loxo nit ma xam ni nit day fàtte ci laa sakkanal li may lekk moo waral deewuma ndax fàtte nga ma fi lu teg at ak juróom benn weer waaye bi sama dund nekkee ci loxo yàlla nga xam ni bu ma fu mu mën a nekk dinaa lekk pepp dugub boobu ma doon lekk sakkanaluma ko dama ko daan lekk te xam ni su jeexee yàlla joxaat ma allahu akbar. kon loolu lan lañ ciy dégge mooy rahmaan jooju nga xam ni yàlla moo ci dugal ñépp picc mi naaw ak jinne ji naaw ak nit kiy dox ak lu mën a doon xar mi nag wi lépp kenn ku nekk ci rahmaan jooju ci la yàlla di wërsëgal. rahim ji nag yàlla nee na maa ngi ko dencal ëllëg ñi nga xam ni góorgóorlu nañu ba jaar ci yoon yu ma bëgg yàlla nañ ci yàlla boole. moo tax mu ni alhamdu mbooleem xaaju cant yi lillaahi ñal na yàlla rabbil aalamiina kii borom mbindeef yi. alhamdu mbooleem xaaju cant yi yépp ñeent la waaw mbooleem xaaju cant yi ñeent la am na ñu ko tënkee noonu am nañu ni xaaju cant yooyu am nañu ko firee keroog ba yàlla waxee maam Ibrahima na rendi doomam jooju di Ismaayla keroog ba mu jëfee ndigal loola jël doom ja ci gàttal tëral ko ba génnee paaka bi dawal ci put gi ngir jëfee ndigalu boromam yàlla xam ni ki yéene mat na te mu ngay bëgg a jëfe la mu ko sant yàlla yabal Jibril mu jël xarma ca aljanna njotee ko ki nga xam ni moo di Ismaayla baay bi dawal paaka bi mu dagg mu sant yàlla ndax boobu mi ngi takk bët yi takk ay bëti doomam bi mu dawalee paaka bi yëkkati ko dafa wax alhamdulillah dégg doom ji ne alhamdulillah xar mi nga xam ni moom lañu wax moom lañu rendi mu ni alhamdulillah Jibril tamit ni alhamdulillah ndax ñoom ñépp kenn ku nekk dafa jëfee ndigalu boromam waaw dafa jëfee ndigalu boromam muy Ismaayla muy Ibrahima muy Jibril muy xar mi moo tax ñu ni ñeenti cant yooyu yépp nag lillaahi ñel na yàlla am na ñu ko firee neneen itam bari na ay firin am na ku ni jaam bi sant yàlla ak jaam bi sant moroomu jaamam ak yàlla mi sant jaamam ak yàlla mi sant boppam yooyu yépp dafay delluwaat ci yàlla ndax moom rek moo jara cant lillaahi rabbil aalamiina buur boobu ñuy sant daal mooy boroom mbindeef yépp ku nangu ak ku bañ waaw ku yëg ak ku yëgul daal kenn moo fi nekk mooy allahu subhanahu wa taala moo tax mu ni rabbil aalamiina kii boroom mbindeef yi mooy boroom mbindeef yépp moom yàlla subhanahu wa taala kon nag fa tabaarakallaahu mën naa wax ni bopp téere boobu nga xam ne mooy Laxdari bi daal li mu ubbee mooy wax ji li nga xam ni moom la ci tënk mooy julli ci yonent bi salaay salaam moo di kennal yàlla subhanahu wa taala fa tabaarakallaahu bu ko defee kenn ku nekk xam ni lépp lu mu mën a dugg lu mu mën a doon na ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim waaye na ko tàmbalee ci julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla nañu yàlla defal sutura yàlla nañu yàlla defal tawfiq yàlla nañu yàlla defal taysir bi jaay sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñaan borom bi subhanahu wa taala daal képp koo xam ni yaa ngi bàyyi xel seen bi foo mën a nekk ci àdduna yàlla na yàlla defal la tawfiq defal la taysir ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bi ñaan yàlla subhanahu wa taala ngeen ñaanal ñu ci yàlla ñaan yàlla jëmale ko ci kanam ñaan itam képp koo xam ne dégg nga ci loo ci dégg te jëfe ko rek yàlla na bokk loo xam ne di lay jariñ ëllëg jariñ la fii ci àdduna waaye jariñ la ëllëg yawmal qiyaam bi jaayi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.